Assalamualaikum sama gars yi, bienvenue sur ma chaîne, bienvenue sur la chaîne Sois Enjoy. Comme d'habitude tey nag dama may invité yu mag. maa ngi invité comme d'habitude sama frère moom Diop Fall xam ngeen ko ba pare on a fait une vidéo wax dëgg yàlla une vidéo boo xam ne dafa cartonné. am sama frère aussi Badou Meunn Lepp mu ngi nii xam ngeen ko képp koo xamante ne rek mës nga seetaan série bi ñu naan Badou Meunn Lepp ci boppam mu joué ko et ça cartonné au Sénégal. bu ngeen ko bëggee reprendre aussi dugg leen ci chaîne YouTube bi mu ngi ci donc sama ñaari frères yi tey laa jàkkaarloo ñu fas yéene waxtaan. donc Badou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Souadou bi mais présentation bi des na da nga ci waroon boole Chéri Dial ma Yacine. ah waaw kon d'accord xoolal Badou moom mooy Chéri Dial ma Yacine damaa fàtte loolu donc maa ngi ziar aussi sama tata boobu noonu. waaw kilifa Diop mbëkk. dëgg la waaye Diop maa ngi lay nuyu yow sama càmmiñ bi. maa ngi leen di ziar comme d'habitude rek. xam ngeen ma man fi ma ko tegoon fa laa koy tegaat rek. waaw fii moom dara du fi yomb ñëwati nañ ñu ngi leen di bëggee di kontaan ñëpp nag ci commentaire yeeg. vues yi lépp ñu ngi leen di bëggee daal tey nag fii du yomb. dëgg la ndax sama grand ñëw na te xam nga soit du ko bàyyi kon ba ci kanam. waaw baax na tey na ñu bëggoon a waxtaanee tey jii nii ma leen defal vidéo boo xamante ne dañuy bëgg a waxtaan ci loo xamante ne moom mooy wàccaayu tabaski. donc mu bëggoon cee pelloog sama càmmiñ yi man en tant que jigéen nag tey comme d'habitude dama fi nekkal jigéen yi. donc ma leen doon bëgg a laaj sama càmmiñ yi je vais commencer par Badou. léegi Badou yow fi mu ne nii comme léegi da nga nekk immigré bokk ci ñun. nan nga xalaatee tey jii ne ba nga nekkee Sénégal ni ñuy préparer tabaski di daw stress beeg ñoom seen par rapport à tey jii ni nga nekk ci Europe gii nii tu as l'impression que nit ñi taluñu tabaski affaire yooyu ñu bëggoon nga wax ñu tuuti sa xalaat. merci Souadou nga permettre ma d'abord ma nuyu sa téléspectateur laa leen di tuddee parce que ñuy suivre sa ay live say followers maa ngi leen di nuyu di leen big up di leen ziar maa ngi sargal ñëpp di leen jox cër bi leen sama borom jagleel ma amit contenté lool ndax jot naa suivre tant soit peu li ngay def di la ci encourager di la ci féliciter aussi parce que c'est pas facile moo waral encouragement yi merci beaucoup di la féliciter parce qu'il fallait oser le faire et vous avez osé le faire donc sama satisfaction nag mooy vraiment bu ma ko waree seq ak sama frère bi Diop Diop Fall mbëkk donte amul fitu mbëkk ma nag waaw mais tout de même wax que thème bu am solo Tabaski. Il est vrai qu'il n'y a pas photo par rapport à fille dans l'Hexagone, là où nous sommes, il n'y a pas photo, mais Tabaski donne comme moñalé julit. Dem na ba ci Tabaski sax dialogue islamo-chrétien def ci feeñ te fa nu bokk. ndaxte dañuy waaw bu nu reyee suñu xar dañuy sedd suñuy décalé yi xam ne ils sont dans la chrétienté pure et dure da leen di sedd ñoom ni ñuy defee seeni pacte nu ngalaxal noonu la ñuy defee suñu Tabaski di leen yàppal tout dëgg donc mu nekk thème bu délicat très sensible mais thème bu ñu war a mën a muñ te comprendre ne ñun ca Sénégal dañu mooñaaleeg loolu le donc tabaski dafa bokk ci ñun waaye nag ak ci yan anam il faut savoir que benn excès waru cee bokk et malheureusement yenu nañ ko yenu ba mujj gi mu mel ni nag jaawale nañ ko farata boo xam ne daa war fala budda boo ko defut yoon dalay daan alors que ça n'a rien à voir seulement tabaski ci ñun la bokk waaye nag ak kenn ku ci nekk ak say moyens ak kenn ku ci nekk nga def ci la nga ca mën donc loolu la ça fait un plaisir thème bu riche nga indi nag parce que bëri na yu ciy xew ci ay safaan bëri na ci yu ciy xew ci tabaski nga xam ne bu rombee ay jafe-jafe dikkal la yu dul jeex ay porter plainte ci ay bor yoo dul fay ay sëy sax da ciy tas na ma yàlla baal te ci lu mën a ñàkk ay diggante da ciy ñagas ci couple ci lu mën a ñàkk ci kaw yuñ lay sas la ko sas ba mu mel ni téere bi def la ko sant fala budd alors que ça n'a rien à voir il faut donc savoir raison garder soxna yi xam ndax bët du yanu mais xam na lu bopp attan suñu soxna yi ñu xam ne d'abord du farata ñaar sunna la ñuy rafetal ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu xamit nag ne ràññee li seen borom kër mën wala ki ñu ko seqal ki leen yàlla booleel ñu xool la mu mën te soxna yi dawal yërmande waaye yow mi góor itam di borom kër te mën ko rikoye bu ca bay dara ngir bégal sa njaboot ngir bégal sa famille donc loolu la quoi kenn ku ci nekk dimbali ko tane boo amul loo ko dimbalee sax nga yërëm ndax bis bi màgg na en tout cas rafet na donc Diop ñu ne ñu ma la doon bàyyi rek nga daal di ci sànni sa kàddu par rapport à Badou li mu wax noonu ci maanaam wàccaayu tabaski beeg pression bi ñu am ak ñoom seen daal. maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. di kontaan dégg naa grand bi li mu wax. mais grand bi dafa raay affaire bi quoi. waaw dafa yow ma bëggoo jàmm. non dafa raay affaire bi gis nga tabaski ren bi. waaw dafa am lu mu tombeel.
dafa am lu ñu tuddee mbas. dëgg la mu ne ci adduna bi yëpp gis nga grand. neexoon na trop nit ñi dégg li nga wax. ndax tabaski deret ji rek la ci yàlla nam. mais tey ngi gis ku taxaw ak li fi xew yëpp. xar mu rëy laa bëgg. wala sama wujju lii. nangam nangam da ngay gis ku yor ñetti soxna. kenn ku ne taxaw ni day laaj xar. te pourtant kenn ku góor ki mooy tabaski yóbbaale ay soxnaam ak njabootam. mais kenn ku ne bëgg a taxaw. d'accord naa nag boo yoree ñaari jabar. xaw a am doole tuuti. kenn ku ci nekk bokkuñu fu ñu dëkk. ku ne nga jéem a xool noo koy régler mais boo amul doole. yemale lépp ci biir kër gi foo jabar ne na ñëw. nga jullee nag ñoom yéen jigéen ñi yéen laay wax ñëwati naa man damay jot ay message xar mu rëy laa bëgg jës ne dama ne ren mbas mi dafay jaar li ngeen nuy teg amuñu ko ba ci kanam. waaw baax na léegi nag ma dinaa rebondir ci loolu nag sama càmmiñ ñi parce que ni ngeen ko bëgg a pelloon yi nag duma ko nangu maa fi nekkal jéeg ji maa fi nekkal jigéen ñi baax na parce que nag dama bëgg ngeen xam ne góor ñi ni ñuy takkee xar di tabaski ñun la noonu la ci jigéen ñi tamit di takkee xar surtout na àndoo attend jour parce que ñun ñi nekk ci immigration bi xam nañ li xew dañuy toog fii bu ñu demul it ñu ngi yónnee mais yéen ci ginnaaw góor ñi ngeen nekk rek mais ginnaaw góor ñi léeg-léeg dañuy liggéey léeg-léeg da ngay nekk célibataire mais dafa am yoo xamante ne daf lay war du la wàcc tu vois ce que je veux dire donc am na jigéen ñoo xamante ne ñooy takkal seen i yee wala seen i papa xar il faut pas oublier ça aussi non plus loo ci xalaat loolu ba mais Swadou dëgg la jigéen ji waaw mais li la Diop Fall wax nii dafa am solo te gis nga dañ ci war a gën a prudent ci biir tabaski parce que lu musul xew ci àddina bi dafa xew tout à fait loolu mu tombé loo xamante ne dañu war a redoubler les mesures de précaution dañu war a redoubler de vigilance gën a moytu c'est inflationnel c'est dans le monde entier ndegam tubaab beeg américains yi ñoo tiit ci mbas mi le massa ñun au pays yi nga xam ni les moyens ne sont pas les moyens sont ce qu'ils sont waaw c'est ça kon jigéen yow li la war dafa am solo mooy ngay yaatal te xam ni jigéen moom bu baaxee rek askan baax. tout à fait loolu moom d'accord naa ci. jigéen bu safaanoo askan day daal di safaanoo. moo yor kër sax apparemment. kon nañu xam ni. Diop Fall wax na lu am solo. nañu moytu nañu gën a prudent ndax tabaski ji. boo ko amee mën ko def ko. alhamdulilahi rabil alamina. waaye wutal ma greffage rek wutal ma cheveux long ak cheveux court ak cheveux large xottil ma bii xanaa gisoo diw loolu génneew leen ci de xarum diw non dugguñu ci sax ba ñuy génn vraiment ay matukaay mais grand ma sàcc wax la fenn est-ce que xam nga ne gën di mindeef sallallahu alayhi wa sallam am na xar mu rayoon jagleel ko askanam ñi képp koo xam ne nii amoo tabaski yóbbaale na la oustaz wax mais yow kii nii fi mu ne boo ko woon ni ko ren aw ma ma doon borom këram ni ko ren de yàlla dafa dogal awma comme gën di mindeef am na xar mu rayoon yóbbaale ñu nañ jënd kilo yàpp mu buub ay bagage am dem buub ay bagage non avant muy buub bagage yi dina la tàccu 15 tàccu say yëpp lay gàjj yii yàq nga sama der sama nawle yi sama askan sama nawle yi sama giirug dund li musta am sama nawle yi li ñu rey omat seen kuy bëccëg dama ne xale jigéen ñi ñiy gore ñu ngi gore ba tey jii nag attention dëgg la am na ñoo xamante ne laaju ñu seen jëkkër yi dara wax dëgg yàlla dama lay dëggalal li nga wax ndax ku ci mel ni kamayor xaañu ma yenu ma ba ma diis maa ko xam madame sant yàlla donc dafa am loo xamante ni ñun bu ñu koy wax ci ñi ñu ko war a wax dëgg la yeddaate wuñu parce que tane wuñu kenn gënuñu kenn ba yedd kenn avec tout le respect que nous vous devons surtout yéen suñu soxna yi yéenay suñuy ndey yéenay suñu xorom yéenay suñu suukar yéenay suñu vie suñu life suñu àddina yàbbuñu leen mais dañu bëgg rek ñu xam tuuti raison garder lii tax du ñu respecté nag yi nga lim yi du ñu respecté dinañ leen respecté dañ leen a respecté bu baax a baax mais na le respect est réciproque ñun xam nañ ne bu suñu góor ñi bu ñu mënulee war nañ cee jàpp qu'on se dit la vérité nag gis nga jamono nam meloon avant ak léegi nga xamante na nga naan da ngay bàyyi ak sa jëkkër ñëpp lépp je pense que ne actuellement mu nekk ci diaspora bi mu nekk au Sénégal aussi sama mbokku jigéen ñi wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu ñu ngi daw ci seen njaboot yi ñu ngi gérer seen bopp seen yëre bopp gérer seen bopp greffage yooyu ngeen di wax noonu tu vois am na ñuy démystifier foofu laa lay dogee xëy na ñun kenn sonaluñu suñuy soxna sonaluñ ñu fitnaaluñ ñu de mais dañuy wax pour soxna yépp ci ñu ko war a wax exactement waaw ñu gën a dawal yërmande parce que ci yërmande rek ngeen di dox naka jekk soxna yépp ci yërmande rek ngeen di dox mënuñoo wax contraire bi waxuñu safaan mais li valable Sénégal c'est pas valable dans l'Hexagone ou dans le reste du monde. Ouais, c'est vrai. Parce que déjà, fille, on interdit, dañ koy tere rendi d'abord.
dañ la koy tere. kon kay ñun tabaski criminel lañ lay jàppee. ñun kon tabaski wàcc na xanaa xamoo li tax tukki diis. déedéet non wàccagu la defal ndànk c'est-à-dire oustaz xaaral rek oustaz. xam nga soxna yi ba damay bañ soxna yi foog ni ñun dañ leen di yàq lu mel ni xemetu. man duma ko nangu sax te ma toogal leen fi. ñun yéen lu ñu àndal amu leen moroom mais dama bëgg a wax benn affaire. rendi fii dañ ko fiy tere te ku ñu jàpp ngay rendi di nga fay lu mat fukki tabaski ak juróom-ñaar. kon kay ñun ñu ne fii. benn ñaareel ba yàlla na ko dégg lii. ñaareel ba loolu génneew la ci de li ngay bëgg a yomb. ñaareel ba li ñuy tuur deret di am lu ñuy màggal di am lu ñuy baaxantal. tuur deret ci fa mu mënee nekk ci bu mënee nekk. exact fa mu mënee nekk ci bu mënee nekk. mais yéen amu leen morom ñun gàcce ngalaama ñun xanaa xamoo bu ñu tëddee bay neloo dafa fekk yàlla boole nag ñu mel ni yéen ñi am ngeen chance moo tax nag yaa oustaz dama bëgg nga rebondir ci loolu nga wax nag parce que nag mbir mi nag fi mu nekk nii nag moom ni ñu koy waxee rek yegg nañ ci xam nga diine amul sentiment oustaz moom buy wax ci diine lay wax ci autoraay ci raay lay jaar ñëwal xam nga man dama bëggoon sax man dama bëggoon képp kuy jigéen ren nga waxtaan ak sa borom kër xam ni lii nga xam ni moo fi am te moo tombeek tabaski bi comme koor gi ni mu jàlle am na ci ay soxna yoo xam ne ni comprendre nañ affaire bi vraiment xam nañ ni affaire bi dafa metti fépp la mais tabaski day ñëw fekk la ngay dund ak sa borom kër muy dem fekk la ngay dund ak sa borom kër mais nañ ko oyofal di nga des fois di nga dugg benn kër boo xam da nga fay fekk ñetti góor waaw waxal de loolu de lu am importance ñetti góor seen mën-mën demewul noonu kenn ku nekk sa jabar taxaw ni di nga jënd xar waaw loolu doy na waar de wax dëgg mais yàlla ñetti frère mais bu ñu boolee seeni dërëm ñaar dërëm mais grand mën nañoo am ñaari xar wala benn bu mag mais dëgg la parce que sax xar mi tabaski xar mi kër gi la war warul mindee fii ci biir kër gi yëpp d'accord et amul sens genn kër nga tëralandoo fa ñeenti xar ku nekk di concours sama paccargo sama wujj sama rakk sama njëkkee alors concours boobule moom la l'islam njëkk a dàq kon yàpp fa am tabaski amu fa yaa ngi dégg yàpp fa am te nag tabaski ñu delloo wàcc xel yi xam naa oustaz daf ci ba yeggagul ak yéen mais naa ci yegg ca laa jëm rey sam xar tànko tabaski nag yooyu tabaski fay faj xiif taxu ko jóg dëgg la faj xiif taxu ko jóg ku xiif jënd sa kilo yàpp faj xiif taxu ko jóg waaye jënd sa xaru tabaski tànk ya nga wësam ko muy xaar tam xarit te yàpp tabaski bi warul te fanaan ci kër gi mais foofu leen ne loolu tamit sama gars yi dafa bokk ci cosaanam am déet cosaan bokkut ak diine aada ak diine bokkuñu dana nag man damay wax rek ndax jigéen laa waaw mais aada bu la magee sax ba ko fa aada moom nañ ko respecté waaye jan aada mais grand moo wax la lu gën a garaaw te jigéen ñee koy def benn góor du ko def gis nga boo jëndee sa xar ñeent fukki junni juróom fukki junni taaj ko ci sa ëtt rey sa njaboot yëpp fekke boo ci dindee liibar waxuma la tànk yi ñuy jox ay njëkk liibar boo ko dindee te saraxe woo ko maye woo ko lu dul naan bàjje nag tànku njëkkeeg tànku ndijaay boo ko génnee amatoo tabaski yow sa fàllare gi ñuy joxe saa su ne moo la naqari lu leer laa la wax de moom ni mu mel ci calgeen ak fàllare man mës nañoo joxe sama calgeen yow calgeen gi moo la gaañ sa calgeen gi ñuy joxe ak say fàllare moo la metti sa yàpp bi ñuy joxe dong moom moo la metti billaay alxuraan laa leen wax de tànku njëkke xar mi aram na mais léegi nag ñu def ba loolu dañ na parce que ñun jigéen ñi dafa am loo xam ne dafa nekk ci ñun loo nga xamante ne wax dëgg yàlla dañ la waxante dëgg da ngay nekk ci kër ngay sëy concurrence am fa yow da ngay mën ñëw am sax noo ñëwee sa jikko affaire yooyu noonu nga fexe ba nga xamante ne noo ci biir kër ga la moo ci bokkul nag concurrence moo indi problème yëpp concurrence mais dam soado dama ne la xarum tabaski tànku njëkkee fàllare bàjjen tànku ndijaay ba ñu paañ boo ci génnee lu dul sarax yàq nga saxar dëgg la waa dëgg la ba tey alxuraan laa la wax de te nag Diop nga baal ma dañuy wësam ak di sali ak di denc yàpp xarum tabaski bi dana nekk ci kër ay fan li gën a jëkk a aram te da nga ko war a saraxe billaahi Sadou yéen ak jigéen ñi yéen jigéen ñi ci kaw suuf yëpp jigéen ñi jullit yi yabuñu leen naw nañ leen weg nañ leen mais nuñu delloo si xel yi te xam ne àddina mu ngi soppeeku te dafa am yoo xamante ni bu dee xew dafay jaadu nag ñu namaat xel yi bu baax kenn ku ne dagaan mbaa nga taataan ci sa morom ngir ñu àndandoo mën a proposer waaw pour sax changer jikko yeeg yooyu noonu jéem a changer mentalité ak affaire yooyu noonu mais wax nga léegi lu am solo concurrence
moo bokkul ci tabaski yàlla amul lenn par parloo yàlla amul lenn concurrence lenn moo dara concurrencé maa la dàq naafila maa la dàq wérd maa la dàq julli maa la gën a ñeme penku bi maa la dàq def lu baax foofu la concurrence bi nekk waaye nag concurrence boo xam ni maa la dàq ngistalu gis nga sama greffage bi mu ngi sama daanu sama ndigg li gis nga sama bassin sama jesner bi ah gis nga sama kuy mi waaye yéen dama ne nga sama kuy mi ma ne da ngeen bëgg lu leen teggil coono dong tamit na déedéet gis nga góor teggil ko coono yombul ndax ba mu juddoo ñu ne liir bi lu mu doon ñu ne góor te la ko coono dikkal mais gannaaw dugg nga fu garaw gis nga greffage boobu mu tudd ndeysaan cher lool jamono boo ko tegee ci sa bopp araam lool kaas boo ko joxee sa jëkkër loolu baaxul ah bon xam laay wax ak yow de lekk goo ko jox ak greffage bi nga teg loolu baaxul parce que da nga ko jokk ci araam na bokkul ci yow non mais li ñu war a wax dafa bari attends damay réagir ci loolu parce que nag yéen a ngi wax naan greffage beeg di ngeen ci wax xam naa boole ci make-up yeeg boole ci leneen ak leneen mais instant yi ñu toll nii jamono ji ñu toll nii yéen yéenay tax xale jigéen ñu bëri ñu ko def yéenay tax ñuy xeesal yéenay tax ñuy teg yenn perruque yéenay tax ñuy def parce que buñ ko defulee fii bu ngeen parce que des fois bu ngeen génnee gis ko feneen apprécier considérer la vérité waaw apprécier nga wax apprécier gis nga foo fekk ku dul apprécier moytu ko daw ko loo mën nit ku baax da ngay def foo gisee lu baax ne est-ce que ak saa jekk na dëgg la ba looy apprécier lu ñuy apprécier greffage ak i pose ongle ak i pose xef kooku du lu muy apprécier démb laa romb koo xam ne wey yi boo gisee mu mel ni ku jëm ca concours gàjjante ba yëpp man ni xool kaay nag ma wax la rafetul daal ñi koy def déet doucement ñi koy def doo mën a fóot yi ñoom la engagé sax téléphone ñun nous ne sommes pas plus royalistes que le roi ñi koy def ñoom la engagé ñoom la neex yàlla mooy kii atte jaam ñi waaye ñun tamit sañ nañoo wax li yàlla gërëm ak li yàlla nanguwul waaw loolu dëgg la mais habillage la rek sama gars yi loolu habillage la donc mais xam naa ne nu mu tuddati li tubaab naan l'habit ne fait pas le moine sama mbokku jigéen ñi ñoo gën a xam ne loolu buñ ko defee tamit dañ koy teggi teg ko fële après mais man li ma bëgg daal ñu gën cee waxtaan ñu passé ci beneen sujet bi nga xamante ne moom mooy est-ce que encore une fois est-ce que jar na yenn coono yi parce que ñun en tant que immigré ndax nag yéen ñëpp nag léegi ci immigration bi ngeen bokk on est à 2 jours de la tabaski ñu ngi mercredi tey inshallah rabbi peut-être vendredi moom mooy tabaski est-ce que ñun nekk nañ fi di kër ci kër wala ñuy def yenn coono yi en fait ñun suñu amee coono peut-être ay nit a ñu woo pour wax ñu ne voilà il faut nga jàppale ma ci lii wala affaire yooyu noonu donc yéen franchement ñu tous ñun ñëpp dund nañu Sénégal léegi par rapport à tabaski dama bëgg ngeen wax ma yéen seen différence entre préparation tabaski bi ngeen nekkee Sénégal ak bi ngeen nekkee fi Europe ban différence ngeen ci jàngat ak yéen lan moo tax waaw man li ma ci jëkk a jàngat nga baal ma mooy tabaski moi je ne me fais pas pitié lu ma ci mën naa ko defal sama njaboot dëgg la sàkku ci dëkk d'abord sarax te yàlla tax dëgg la mais lu ma ci mënul nag na njaboot gi ànd ak seen yaay nag te xam ni mënut a nekk parce que dafay nekkul mais luñ ci mën dinañ ko ci def ci lu yàlla gërëm ci gën gi anam dawal yërmande raay bopp jirim leel maanaam jox koo xam ne da nga koo tane yàkkal ko sa ndawal gis naa ko rey xarum tabaski jël xaaju xaar ma jox dëkkandoo bi mu dendeel te amul njëgu ginaar mooy yoon normalement donc vraiment ni ñu koy dundee fii nag y a pas photo parce que ñun waa Sénégal sax ñoo ñu gën a feex ndax ñoom lu bon xetu wàjj bi ñuy lakk mu ngi lay xeeñ koñ yaa ngi jolli lépp a ngi ëlëlal yaa ngi doon wax li ma naqari nag ngay romb ñëpp waaye fii barki Dembo Ndiaye Diop dañoo toog di waxtaan mu jooy man ko Diop sa gaaw a jooy yu ñàkk fayda yi lan la yarama ma daw mu ne ma lakk ganuy lakk duñu xeeñ wàjj wanuy wàjj duñu xeeñ maa la wax lii ñun fi mu ne boo seeñoo yàq dangaa dem ca restaurant tubaab jaagar bi aussi commandé fa sa palaat c'est vrai loolu le ak ziyaar yi ak mudaarante beeg la mission bi daf ñuy manqué ñun ñu nekk fii waa Sénégal noonu xam ne ñoonu gën demin fopp noonu gën a féex foofu ndax foofu am na toogaayu buntu kër bu la neexee laal sa basang si taatu kër bu la neexee yéeg terrasse ba yéegal sa matelas fii nag te dëgg-dëgg sa biir kër bu sa rajo yokkoo booy déglu xaseet bu fooree tuuti police yi ñëw sonné la wallaay kon mbirum immigré nga bàyyi ëbbali da ngay jooy